tax nag ñu bëgg a wax ak askan wi bokk na ci li nga xam ne moom la ñu gis tey muy am ci réew mi mooy man dama bokk ci sénégalais yi nga xam ne dañoo gëm ne ñun Sénégal tey amuñu am réew amuñu njiitu réew li tax nag ma wax loolu fu leer laa ko teg mooy réew bu demee ba amatul justice ñun ñëpp xam nañu ne réew ma ca musiba dong la waaxu jëm te gëm naa ne dina fa egg te gëm naa ne nag Sénégal amul justice li tax ma wax ko dafay dellu ci mbirum honorable député Farba Ngom te may wax ñoom Sonko ak Diomaye ak seen justice que bu leen neexee ngeen jéem a tëj bu leen neexee ngeen jéem a tasaare parti APR waaye fu ñu daanoo da ngeen daanu ci suñu wet loolu laa bëgg ngeen xam ko ndax réew mi du leen moom dañ leen koo dénk li tax nag ma ne justice amu fi mooy Ousmane Sonko moo taxaw ci kanamu sénégalais yi ñëpp di ko dégg mu ne yéen waa Agnam ak mboolem alpulaaru Sénégal seen doom jii di Farba Ngom bu élection législative yi weesoo maanaam bii mooy dernière élection boo xam ne moom dina bokk ci ay élection léegi ma laaj sénégalais yi ci réew moo xam ne justice dafa am ndax premier ministre war na génn wax lii ba pare ñu wëlbatiku élection yu weesu yoon defal ko moom la mu bëggoon kon justice amul ci réew mi loolu na ko sénégalais yi xam te man dama gëm ne réew mi bu amul justice fa mu jëm mooy ci musiba kon may woo apériste yi le 27 lañ convoqué waat honorable Farba Ngom mu war a wuy ji ñun ñëpp nañu taxaw ci wetam te xam ne yoon woowu ko Ousmane Sonko moo ko woo pour yàq ko ba pare tasaare suñu parti te ñun ay acteurs politiques lañu bépp nit boo xam ne parewuloo pour joxe sa bakkan ngir justice am ci réew mi parce que yow gëmuloo Sénégal te ñun dañoo gëm Sénégal dañoo pare pour sacrifier suñu life dañoo pare pour xeex ngir Sénégal ëllëgam mën a ñoŋ te li ma gëm mooy nguur gi fi nekk dañuy yàq ëllëgu Sénégal tàmbalee ko ci jaay doole ay nit yoo xam ne musoo leen a dénk dara li ma xam mooy état daf lay dénk ba pare di la laaj ay compte yoo ko war a leeral ca la mu la dénkoon léegi kon ci mbiru Farba Ngom loolu moo tax tey ñu dajaloo pour ne dinañ ko jàppale en tant que suñu camarade de parti saa buñ ko woowee dinañu taxaw ci wetam xeexal ko ba lépp lu ñu am jël beneen ba ca desit mooy sénégalais yi xam ngeen ne réew mi dafa tagga témbe sénégalais yi xam ngeen ne Sénégal doxut xam ngeen ne ñi ngeen dénk réew mi ay cuune lañu bu fekkee ne juum nañu dañuy nangu que ne lii njuumte la preuve bi mooy dégg ngeen premier ministre tey actuellement ni may waxee yéen ma nga ci assemblée nationale yow ñu dénk la état ak ni mu toll nga toog atum yàlla boo xam ne mënul bu ñu la laajoon loo ñu defal doo wax lu dul ay waxu kese mais kon jàpp naa ne tey bu demee assemblée nationale di daggasante c'est normal parce que ku amul loo def li ngay mën a def mooy ay débat yoo xam ne amul fu mu mën a jëme Sénégal ba ca des mooy ñun ci Touba gi ñu dëkk tey dama bëgg ñu wax ak askanu Touba pour ñoom ñëpp ñu xam ne noonu Touba yi gën a mag tey mooy ñi nga xam ne ñun dañoo juum ba dénk leen nguur gi laay wax parce que ñi leen voteeloon sax tey ñoom ñoo taxaw di regretter pourquoi ñu voteel leen parce que nit boo koy voteel c'est pour moom mu am lu mu teg sa loxo mais mënuloo jël nit fal ko jox ko sa ay moyens ba pare muy xëy 24 heures sur 24 tuuma sur tuuma te du wax loo xam ne dina ci andi preuve kon ñun Touba suñu ay noon ñoom ñoo jiite réew mi lépp loo xam ne mën nañ ko ci gàllankooru ak doxinu Touba ñu ngi koy def li ma ciy jël comme ab takk dem leen hôpital Matlaboul Fawzeyni ñun askanu Touba ñoo ko moom ku yàlla dogal jàngoor a dab la fa nga war a dem pour faju mais hôpital boobu président Macky Sall ginnaaw bu mu tabaxee hôpital Seexul Xadim ba mu pare dafa dem ci hôpital ba mu def fa immeuble boo xam ne la tax mu def ko mooy yokk dooley ñi nga xam ne jëm na ci wàllu mbiru santé waa Touba ba pare ñoom ñii ba ñu ñëwee ba tey dañoo taxaw ne duñu ko ubbi parce que yéene wuñ population bi ñu mën a feebar faju ñun nag dañu leen di wax lu leer ay citoyen lañu Touba ci réew mi la bokk ku ko bëgg a toroxal dañuy taxaw jàmmarloo ak yow hôpitalu Matlaboul Fawzeyni immeuble ba fa Macky Sall def dinañu ko tijji ci nii wala ci nee feeg ñetti weer lañu leen may bu ñu ko tijjiwut lépp loo xam ne ñun suñu taxawaay la bu ñu war suñu diggante ak ñoom danañu ko def te loolu dañ ci woo population bu Touba
ndax bërëbu fajukaay ku la ko bëgg a xañ lam la yéene mooy ak dee. beneen ba ca des mooy daaw gis ngeen Touba ni mel ci wàllu mbënd mi dafa sonal population bu Touba ba ñëpp di ko waxtaan ci réew mi léegi dem leen ngeen xool diggante daaw ak ren lan la Sonko ak Jomaay def ci wàllu mbëndum Touba dara defuñ ko fi ba pare bëgg a taxaw di ñu fawe dama ne kon ñun population bu Touba nañu pare jàmmarloog suñuy noon li ñu soxla mooy wàllu inondation ñu taxawuñu si du ay waxu kese la ñu soxla mooy wàllu santé ñu taxawuñu ci ubbil ñu hôpitalu Matlaboul Fawzeyni immeuble ba fa nekk la ñu soxla mooy ñu respecter population bu Touba fa nga xam ne nag fa laay tëjee mooy maa ngi wax Ousmane Sonko yow yaa wax ne am na ku sàcc suñuy 1000 milliards te xam nga fa mu nekk boo ñu ko waxut kon yow yoon daf laa war a jàpp ndax complice kooku nga xam ne dafa sàcc suñu alal la beneen ba ca teg mooy Bassirou Diomaye Faye ñun li ñu lay laaj may nga tekki sa ndomba tànk sénégalais yi nee nañu nga démissionné parce que njiitu réew buñ la ko dénkee da nga kaa war a mat yaa taxaw ci suñu kanam nga ne tey amuloo benn pexe ci Sénégal ak nu muy doxe nit nag boo demee ba amoo pexe ca lañ la dénk ça veut dire que da nga kaa war a delloo ña la ko dénk kon tey loolu la ñu taxaw pour waxtaane ko fii wax ko ak population bu Sénégal bi yëpp di ñaanalaat honorable député Farba Ngom di wax na ñun dinañ ko jàppale suñu camarade de parti la moom moo nekk ci dëgg ñi koy tuumal ñoo nekkul ci dëgg di woo suñu parti yëpp nañu taxaw kuñ fi bëgg a jaay doole ñu taxaw ci sa wet wax opposition bi nañu jóg xeex ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a tey daaneel suñu réew daaneel démocratie kon bu ko kenn nangu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.